asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit ñi yàlla subhaanahu wa taala nee na ci alqur'an wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. allahu akbar. yàlla nee na yonent bi lenn kese moo tax ma yónni la, yërëm gu ma yërëm jaam yi. yow muhammad yow yërmaane nga, yow muhammad yërmaane nga, yow muhammad dama laa yónni ngir yërëm gu ma yërëm jaam yi, ngir nga génne leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer, teg leen ci aw yoon ba bu yawmal qiyaamee ma tàbbal leen ajjana. bokk na ci nag yi yàlla jox yonent bi ngir ñu am yërmande googee weeru koor gii. kon nañ ci góorgóorlu ba bu koor gii jeex ñu am yërmande yàlla subhaanahu wa taala. muhammadun doomi abdillahi adnaana, leeral nga kawnu bii teddal kulla insaana. yonent bu mu doon balaa dem déclaré sa mbir, ndaanaanu ndaanaan yi yaa leen jox lu ñuy daane. wa jazakumullahu xayran, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.